delloo ko ci limb bu la neexee takk ñaar bu la neexee takk ñett bu la neexee takk ñeenti wante mën na amit ñu boole ko itam ak jikko waaw ñu boole limba ak jikko maa taabalakum waaw ndax lu ñu miin la kuy takk jabar ju teey nga bëgg ñu boole ko ca nga xam ni ci axlaaqul adiyya yi la bokk waaye baax na ci sëy wala li yonent bi wax ni ku ci bëgg jigéen ju barkeel wutal ku kanamam set maanaam ku sàgganul waaw koo xam ne kanamam dana set dana ko sëlëm bu baax dana seet ci seetu bi bu baax ba xam ne kenn du ko yàpp te it mu fexe ba canam bañ a bare bu ko ay bokkam bëggee jaay it mu bañ waaw dana yii ñaar dina tax duñu la yàpp jigéen bu canam néewee rek ñu respecté ko waaw waaye bu canam bare nag ko xoolee jëkkër ji ni ko maa defoon ci yow nangam mu ni pat du xam lu mu cay teg waaye bu dul loolu kay moom mooy taxaw ni ko bu ma rey 200 nga defoon ci man waaw benn werante nekku waaw 200 dong nga ci defoon waaye su baree ba pare nag bu waxee ñaari baat nga ni ko bu ma xamoon ni nii la du ma def li ma def ci yow bu ko defee moo xaw a ruusas lëf waaw parce que yonent bi di wax loolu tabarkalla ak la ñu ca wax ñoom ñëpp jigéenu teeroog jigéenu kawak fu jigéenu teeru gënit jigéenu kawak fu jigéenu kaw gënit jigéenu yépp nag ak seen coow la werante waak xëccoo ya ba ca baytu abu tayyib almutanabbi ma awjuhu alxadari almustaxsanaatu bihi ka awjuhi albadawiyaati arraabibi kenn mësul dégg loolu mu ne ndax xusnu alxadaarati majlubun bi tatriyatin dawa fi lbadawati xusnun gayru majlubi ñu ni jigéenu teeru ak jigéenu kaw bu dàq abu tayyib almutanabbi ni jigéenu kaw a dàq parce que jigéenu teeru balaa rafet xëla moo puudar wut anin dafa def fu ne mu rëdd fa laal fa nee na te kooku du taar xëla moo la rek waaw nee na waaye ka ca kaw ga nga xam ne dafa duy rek ci teen bi noonu booleeg saabu wolofam nee na bu ngeen taxawee nga xam ni du sa morom waaw yépp ci wane rek ni